Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim Officiel. Abonne-toi, n'oublie pas la cloche de notification. Bismillahirrahmanirrahim. Barke borom Tuuba. Waaji Muusa bul fàtte waaja fa Tuuba, moo la tee faatu moo la tee yalwaani. Waaji Muusa bul fàtte waaja fa Tuuba, moo la tee faatu moo la tee yalwaani. Ngalla bul fàtte Sayxu Bamba ci duniya, bula fàddoo saxal ci lim santaane. Na ko sab xol ni jàkk ndeem raw na say gët, ma ngi lay gis te daawuleen seetaani. boo ko fàtte mu fàtte lu say mbir, war nga foo tollu far ko def waxtaane. xalamal yàlla mbër mëna fashkuruni askurukum fi suuratil ahwaani. xalamaatal la njëkk fattabihuni yuhbibkum fi suuratil himraani. wa ulil amri minkum bu ko réere te nga dem yër fi suuratin niswaani. fattaqu ilayhi wasiila bala nga dem ci yàlla am kerkeraani. Sayxuna Bamba moo fi wuutu si yonnen te misaal mi lu wér la fil qur'aani. Sayxuna Bamba moo fi wuutu si yonnen te misaal mi lu wér la fil qur'aani. xulafaa uy yonen ba ngir ma ñu xàlloon, yaa ko dekkal yor nga melow Usmaani. yaa fi daa way yonen ba yaa doonu Kahbun, yaa wedam loo Busayri ak Hasaani. yaa fi daa nit cagaayu baax ya fi daa ñëw, yaa fi yor mbooti Ahmadul Hadraani. yaa di Maalik di Saafihi yu di Hanbal, yaa di baayub Haniifatun Nuhmaani. bala yàlla yabal si fii haama sharhin, boobaluy xutbu yaa di seen sultaani. donne ngay mboot cagaayu baax ya fi nekkoon, yaa yi donoy Sayxu Ahmadu Tijaani. donne ngay mboot ca kuntiyoo ki xalifa, yaa yi donoy Abdu Xaadiri Jilaani. donne ngay mboot ca xutbu Abdu Yadaali, donne ngay mboot ca naari waa Daymaani. donne ngay mboot ca Mbakke ak ci Mbusoobe, yaa di lampu biidaani ak soodaani. yaa di waamew ngëneeli yàlla yi dul fer, ku la taataan far duy ca kaw saranaani. yaa di sun ngir ma jëm ci yàlla siraatan mustaqiman ku soobu teeri jinaani. yaa di suukër ku mos ni aajana ndollen, koo mosal dootu mos lu bay nooraani. yaa dundal ruuyi yaa nu suuxat ndoxum gëm, budu kon yow kuy dee di dem niiraani. yaa raggal raggi xol yi yaa nu teree bew, budu kon yow kon nu yamak nasraani. yaa fi seexal kàngami ñépp a ngi lay roy, yow mi tuubloo Abdul Xafuur Mbaaxaani. yaa nu wommat murit yi nu àndal, yaa di mbër yaa nu tàggaleek seytaane. yaa nu tàllal sa tënk sottil nu say may, yaa di géejug ngëneel gi nuy rootaane. yaa du yal Sayxu Ibra Faati ci say may, yaa ko jiital muy xutbu fii diiwaani. yaa defal Sayxu Xanta barke budul dañ, jox ko Daaru Salaami ak Gaawaani. yaa defal Sayxu Ahmadu bnu Sahiidin, ngëm gu ànd ak dëggal ba am ridwaani. yaa defal Sayxu Ibra lamp budul fay, yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ga mu naani. yaa defal Sayxu Ibra lamp budul fay, yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ga mu naani. yaa saxal Sayxu Abdu Daaru Xalimin, jox ko mbootum kuy jàng fil qur'aani. yaa jafal lampi diine gaaya fa Tuuba,
sanci Daaru Salaami ak Mannaani gile Daaru Salaami ak gile Tuuba ku fi faatooti daldi tabbi jinaani yaa ma seexal te may ma fatxu ba may way yaa ma tee dox dimbal di saf sambaani yaa ma tee gaddu njàngatee ka yanuy tar yaa ma tee gaddu malkatay sàmmaani Bamba yow yaa di ceebo waaju la bay ren bu la góobee këram nga duñ xaaraani jërëjëf Sayxu Bamba yaa mata àndal ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yaa defal Yàlla lépp lum santaane yaa jëfal Mustafa la xawsu ya tànnoon yaa di xayrul qadiimi fi diiwaani yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo ngën ji yonnen wallaahi yow yaay waane yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo ngën ji yonnen wallaahi yow yaay waane subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin barkeb borom Tuuba. Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonne-toi, n'oublie pas la cloche de notification.